5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar mbir mu rëy amatina ka nga xam ne rek moo di journaliste bii di wuyoo ci turu Pape Ndiaye nekkee foofee ca Walf TV moom Pape Ndiaye jamono ji nag ñuy wax ak yéen sax mi ngi ci loxoy yoon moom Pape Ndiaye nag yëkkati ay kàddu yu doy waar ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko nag di wax ne rek ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllum yoon maanaam procureur rek ñi ca aju ñoom nag dañuy dox ci ndigalu Macky Sall lépp loo xam ne rek Macky Sall du ko bëgg rek la ñuy def ndax kat bépp magistrat boo xam ne rek d'accord ci complot bi ñu complot Ousmane Sonko rek dañu lay daal di écarté loolu nag kaddu yi Pape Ndiaye la nekk foofee ca Walf TV ni ki tey ji suba lañu ko daal di woolu ginnaaw kaddu yi nga xam ne rek dañu ko yëkkati ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi nag ñu woolu ko rek ni ki tey ji ci suba ñi ko woolu di waa sûreté urbaine ñoo ko daal di woolu moom Pape Ndiaye moom nag jamono ji sax ñuy wax ak yéen sax ñi nga wax ne daan nañ koy placé sous mandat de dépôt di ko toppee la nga xam ne rek moo di joxe ay xibaar yu wérul ak ŋaañ ñi koo xam ne rek dañu ko jox ndombal tànk ci wàllum yoon moom Pape Ndiaye jamono ji wax ak yéen nag daan nañ ko placé fa nga xam ne rek moo di mandat de dépôt ginnaaw kàddu yi nga xam ne rek daan na ko yëkkati ju dossier Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko di wax la nga xam ne rek ñi nga xam ne yenn ci magistrat yi ñu ngi koy doxalee moom nag jamono ji nag ñu ngi ko téye fa nga xam ne rek moo di ca kaso ba.